leen di nuyu di leen ndokkeel di leen ziar di jiital ci nuyu bi sëñ Aliou di ko ñaanal baax yàlla dolli ko fay yàggal te dolli ko wér te may ko afiya yii def ci liggéey bi it yal na ko matal dañ ànd kook moom bi jaay Rasulullah ñu ngi sant bu baax nag xam naa jotaay bi xaw na yàgg fi mu ne waaye alhamdulilah mu mel ni kàddu yi jiitu bu doon luy doy mu neex ne doyoon na ci ñi fekkee ak ñi fekkewul di leen jaaramal bu baax di ñu jot a fekkee mooy Ilimaan Cissé kàddu yu gàtt waaye yu am solo Cheikh Souleymane ñaan gudd na kàddu yu gudd na wante am na solo mel ni kàddum doy na sëkk wax dëgg yàlla daan na waxtaan waaye waxtaan tey bii nag yaakaar naa ne moo gën a matale walla boobu bokk na ci matale kon ñu ko jaajëfal du ko njaaramal masha Allah kàddu yi am na solo lool jërëjëf yàlla yàggal la fi may li wér may la afiya barkeel sa liggéey saay ak ci baati yaa ngi bokk ci ñi ñu ndamoo ci pays bi te it samutaan ndamoo na la wax dëgg yàlla ñi ko waxee noonu nga mos a mel te loolu lañ la xamee wolof day wax ne lu na fàgg nga kenn du ko jeexal teg nañ ci bët kon weer na jërëjëf ba tax dañuy ñaanal magi taalibe yi damay wax lu baree bari ne bu Seex Musaa del caatoon jamono jaageen jëf rek la ñuy dégg wax dëgg yàlla kon jaageen jëf tey naa li ñu lay gërëm di la ñaanal baax te liggéey bu rafet bii te it alhamdulilah muy loo xam waaw ci biir ak ci biti kon nii la war a mel ndax làmbutoo yoon bi kon jërëjëf di njaaramal it mbokki taal yi nga xam ne wax dëgg yàlla seen itte seen pas-pas feeñ na ci bis bi ca bañ koy sos ba fii ñu toog nii tey mel ni Ted Diagne mii ak Habib ak yeneen mbokk yi ñu ko bokkal yàgg na lool waaye alhamdulilah bi gën di feeñ di gën di leer di gën di jëriñ yàlla yàlla yokk leen awlu ci kur laaj mu leen di gërëm bu baax ndax yenay neexal guddi gi kon eeyo ngeen jaajëf te it ci kur bi am na solo te it wet na ànd nag xaal te da am solo lool ci jotaay yi nag kon alhamdulilah ñu ngi leen di ñaanal baax yéen itam yàlla dafa leen yokk te tabarkeel leen soo defee ñu bokk ñun ñëpp sant ke ñu ci boole te mooy Seex Musaa ba dara dul dara kenn yëgul kenn xamul kenn fekkewul moom la woon te nag amutoon ndimbal moom dong
ak liggéeyam ba liggéeyam xëy sotti mu door a wax ne ñëw leen kon kooku mooy borom mbaax gi ci liggéey mbaaxam ba am ko ne ñëw leen te ku ñëw boo yóbbuwut ci yow la waaye noo mën a mel boo ñëwee rek mën nga yóbbu liggéey ci yërmande ja ci mbaax ga ci laabiir ga ci bëgg liggéey yàlla kon yoon a jaajëf su ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax te xam ne lim ñu indil du lu mu war ci mbedd du mat a xam la sax mu tax da di nit ku xam ne dafay baax ñu jàngal ndax nit boo koy roy dafay baax nga xam fa mu tàmbalee sax mu tax dafa teel a jóg teel a bàyyi xel yàlla teel a sàkku cër ci yàlla ba kenn yëgagut ba kenn jógagut damay faral di wax ne yàlla moo ko yee yàllaa ko yee ndax ba muy jóg fa mu toll jóg néew na ku fa toll jóg futi yàlla ndax ci ndawam la maa ko yox ba ci démb rek ci jàng la nekkoon ca daara ja waaye mu dawee ca daara ñi bisi te du bañ jàng nag waaye daal bëggul lu gën jàng ba mu ñibbisee it mënoon naa ñëw mel ni donc ba dawee ca daara ja rek ñëw ci kër gi di doxantoog topp neex ña ko kër gi waaye déedéet bu dee daara coono nga ci woon bi mu dawee ñibbisi dafa dugg coono bu gën a diis ba woon ca daara ja kon am na lu mu bëgg takk ndigam di liggéey boo xam ne daanu ko def fa mu jógee te du ko defal way juróom te du pour moo ko jur taxu doon déedéet moom jàpp na ne moo ko jur waaye dafa am lu mu bëggoon ak fu mu bëggoon a àgg ci yàlla boo tax mu jureel ga mu teg ko fële doon dongo doon taalibe ndax saa yu bés saa yu ñëwee ci kër gi sax dangay foog ne bokkul ci kër gi ngir tumuraanke ci loolu la nekk ba bàyyam xëy ko gërëm ngërëmaan leer lañ dox na mag ñépp fekkee nañ ko xam nañ mag ñu bari dañu daan sax mu taade ngërëmal wëj bi rek la am waaye ñu loolu du xaste waaye ngërëmal sëriñ la am ci loolu la nekk ba koy jël ko jaar ko denc ak Sëriñ Tuubaa kon am na ñu ko bëgg te loolu la nekk ba dégg ngeen mu wax ni toog naa Sëriñ Tuubaa ñaari yoon yoo xam ne kenn ñetteel lu loolu la jaar mu xuus yoonu góor ñi di gëstu yàlla mu mel ni dafa mar yàlla te màndeegu am barke lool am mbooloo lool ndax mag ñëpp ko bëggoon tax na bi way juróom wàccee liggéey ñëpp dañ daw wuti ko ngir xam guñ ko xam sopp guñ ko sopp bëgguñ ko bëgg maanaam moom ci loolu ba bari ci mbooloo lool waaye mu xëy bis wan gannaaw këram wan gannaaw njabootam ñu ci dëkkam bii nga xam ne mooy dëkk way juróom di wéetal yàlla di xañtu yàlla di liggéeyal yàlla nangami at
am ci yàlla dara ndax li ko yàlla jaral ñu ko jaral ñoo bari ci loolu la nekk ba xëy na àgg naa ci yàlla ba mën caa yóbbu jàmm kon buñ jàngee fa mu jógee ba fi mu agsi dañ ci déggee ne kon li mu yor lu mu liggéeyee la bayee na koy koo rof mu yëkkati ko ci kaw nag te waxal na ko boppam tax nag mu yëkkati ko ci kaw ne ko bëgg ñëwal loola mooy jur cooy te mooy li mu jox dañ ci dañ koy wax léegi ci tur li ñu jox te mooy laa ilaaha illallah dégg ngeen mu ne moom laa joxe ku yokk yaa yokk wàññi yaa wàññi waaye laa ilaaha dafa am borom moom lañu jox waaye ca la nekkoon amul benn jullit bu dul tudd baat bi laa ilaaha illallah mu néew mu bari waaye boo ko doon tudd sa dund ba sa dund jeex te dajoo ak waaja la nga war a yëg doo ko yëg boo ko war a yàgg doo fa àgg kon yàgg nañu ko tudd waaye keroog bañ dajeek moom nag lañ doog a yëg liñ ci yëg lañ doog a xam li ñu tudd ba tamit xam ne kon moom la rek su dugg ba liggéey su dugg néeg bi yëpp nangu lal waaja rek te nekk ci wetam rek bu ko neexal mu ubbi la buntu tudd lu mu bëri bëri te ngi wéet di waaja bañal waaja du yàgg mukk ba nga dugg ndax mooy wax caabi ja te bu ko joxul doo dugg kon nangul waaja rekk la gis nga yàlla mooy yàlla waaye anamu ba mu ne la doomu aadama mooy sama xalifa rek laa la joxañ buntu damaa ne bari nañ waaye du ñëpp de daan ko xam ne bu ñëpp dajee moom mooy nit ci seen biir ku dul moom manqué nga ak nit mooy sax mu daal ngay nit ñun ñaar dañoo manqué woon waaye moom la yàlla matal yàlla noonu lay def jamono bu nekk yëkkati kenn ci biir nit ñi roof ko matam ga ku bëgg a mottalee ko nag ci waa jooju leen mooy buntu ba dafa niroog yow nag lool moo tax nga di ko jaawale ndax na nga am ndey mu am ndey nga am baay mu am baay ngay lekk muy lekk ngay naan muy naan ngay dee muy dee te du yow nag te du sa morom nit nag kooku mooy buntu ba kooku nag lu mu wàcc ci boppam rek dëgg la su taxaw ne maay yàlla wax na dëgg su taxaw ne maay yónnent wax na dëgg maqaam mu mën a wàcc ci boppam wax dëgg ndax maqaama yàlla la yor ndax yàlla toogaat aywa aywa mu ngoo kon lu mu wàcc rek jot na ko defee nag ba la yàlla dimbalee nag doo gis jëmm ja waaye da ngay gis kay wax ak fa muy waxee gis ci moom yàlla moo tax man teel dafa da wax ne Sëñ Tuubaa du ma ko jege ndax bu yàggee mu niru ma nit te man ki ma topp du nit wax na dëgg kenn ku ne ba ngay jóg da nga naan maa ngi uti yàlla kon yàlla la tax a jóg nga sol sa dàll dugg dëkk génn dëkk dugg dëkk génn dëkk romb ni rombaan nit ba ci benn jëmm nga ko yàlla yi moo ma tax a jóg kon am na fu ñu koy seet bu doon jëmm rek la kay doo génn kër gi bu doon nit rek kay doo génn kër gi waaye nit la ci biir nit ñi ba nga dajee laaj ko yàlla mu ànd ak yow ab diir bu gàtt nga xëy yëg yàlla ba waxal ko sa bopp na gis nga nit yàlla ni mu mel lay fexe nga mel ko li mu doon lay fexe nga doon ko loolu mooy nit yàlla du la yéesale boppam lam xam ba àgg fa mu àgg loolu la lay xamal cër boo ci amul nag ci yow la wala dogal bu yàlla la waaye moom nëbbuut la moom tool sama say jaar mi su ko defee nag kon kooku ku dajee moom rek te yëg ni ki nga dajee te naxuloo sa bopp rek
lañ tey teg mooy alhamdulilah. su ko defee mu tàllal baat boobu nag joxaat ndi ñeenti baat muy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar nga dégg sax mu taal ni lépp luy dox ñeenti tànk lay doxee. ñeenti tànk yi baat yàngoo mooy ñeenti tànk yi ku bëgg a raw te ngay rawee ku bëgg a naaw te ngay naawee fu waay bëgg àgg rek ñeenti baat yi ñoo la fay yóbbu. soo defee nag dañ ko xaw a cof ngir def ko dégg ndax nam ñu ko waxee boo jullee ba nëpp defal dog bii mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala moom la nekk kurus gi te kurus boobu kat foo mën a dem gis ndax bu mel noonu nii jàppal ne taal bi camutaan ak deres la carte d'identité la moo tax ba nañ ko bàyyi xel baax deres bi ku ko bàyyi rek réer waaw ku ko bàyyi rek réer say morom xanaa yaa ngi feeñaat yi xanaa ci waxtaan ba tax mat na ndax tax moom kurusam nga dafa xëy na dagg naa kurus ndax ko kurusam nga ba ñu xëy wàcce liggéey kon adresse baa ngoo koo gis mu yor ko rek nga xam ne sa mbokk la te ñeenti baat yooyu la ko nasee mu ne lépp lu dox ñeenti tànk lay doxee ba ci picc ma sax ba ci nit ki sax te ñeenti baat yooyu aywa subhanallah walhamdulillah wala ilaha loolu aha d'accord d'accord day dox la aywa su ko defee kon loolu dafa am lu muy tegtale xam-xam am na kàddu say tulee laa léegi xam-xam du liñ la wax xam-xam du liñ la wax surtout maa jox dañ lay junji dañ lay joxe dangay dox rek di xëy di gis dangay dox di xëy di yëg moo tax wax na ko kéemte lañ la waxoon ak lañ la joxoon képp nga yem te lii la sëñ bi wax rek loolu la sëñ wax xamoo ko sëñ bi wax boo ko xamee dëgg-dëgg xam dangay dànk waxam bi teg ko fële andi lu bees waaye ci biir waxam lay juddoo nag te boo ko indaatee sëriñ ba mu ne dëgg la askay rek li kay teg loolu xam-xam moo tax loolu nañ ci ràññeeku ndax dëgg na ko naan waxee leen ni sa Moussa daan waxee déedéet kon dañuy dellu gannaaw Cheikh Moussa ni mu waxee pay bi yàlla bi sax ko doon ñu ko jiite waxee kon leer gi yëpp ni mu ko waxee rek a tax waaye boo xam ne góor ñi waxe war rek ñu tuutee dem ndax góor ñi ko watoon ñu tuuti lañ yóbbu ci pay bi waaye moom da ko waxee ci waxin wu leer nañ ñi boo xam ne kenn amul lu mu cay laaj waxu ne xam yàlla gis nga boo doon xam yàlla ñëpp làqu ci ndax lañ lay indi mooy xam yàlla du xam yàlla moo tax ma ne dama koy wane su ko defee nag mu andi lu bees ndax gis gi moom ak wane gi moom nanguwuñ ko waaye nangu leen xam gi moom mu indiwaat ci baat bi nit ñi di jàng ngeen dégg moo xam ne moom rek a ko mos a wax tàqali naa lislaam ak sariya kenn mosu ko wax moo xëy ne tàqale naa leen bokkuñu du ci nekk mën di ko farfànc ba mu leer nañ ñu mën a xam ne lii mooy lii mooy lii leeral boobu laa ne ñu ko jiitoon xàgguñ te woon mais yàlla moo mel noonu jant la boo xam ne day gën di leer saa su ne kooku nag dafa wane boppam feeñal boppam ba nga xam ne ku gëlëm rek ci yow la daa moo wax na li mu doon wax na li ko tax a jóg wax na suñu jëmit na te ku ànd ak moom foofu la jëm ak yow àgg ci yàlla ba yëg ko loolu mooy mbir mi su ko defee nag
kon ñu bàyyi ko xel moom ci boppam ci suñuy wax suñuy melo suñuy jëf suñ ko bëggee xam te bëgg koo rey te bëgg jaar ci ay tànkam soriwut li wax ñu koy dégg ñi fekkoon jamonoom di dund ak moom ñu ngi fi la ca des nag yow yaay am sa xelam bopp xam ndax waa ji daa yokk wala daa wàññi am na loo xam ne xel koy dox motin na te waral xel mu xam ne ak yëg yoo xam ne ku wax ta dool li ca biir waxam lu ca bokk war nga xam lii moom bokk ca bakkan la wala adduna la wala daraja la day am di waaye boo mul xel nag doo ko xàmmee parce que dañ koy couleur ba mu mel melokaan mu taaru waaye lañ couleur nag ak taar ba ngay gis du moom wala andi baatin ba rek mu tilim waaye loolu aarif duñ ko ci parce que aarif nag wax dëgg yàlla gis ak bët bii ak dégg ak nopp bii aarif moom yeesunu foofu wax dëgg yàlla kon su boobaa day yem ak ñëpp day yem ak xam bi gannaaw bët bi rek ngay gisee nopp bi rek ngay déggee kon naa bëgg ci góor ñi góor ñi am nañ beneen gis bu dul bëti bopp bii am nañ beneen dégg bu dul nopp bii aywa d'accord sax d'accord sax léegi-léegi bu dee nag xam nga ne du dundal kenn kon ku bëgg a dund kon fa muy dundee ngay dem kon nañ liggéey xel sax Moussa liñ ci wax ci moom doo bëri lool waaye nañ liggéey xel ba xam kan mooy sax Moussa ndax jullit la wala du jullit parce que am na melokaan wax ne du melokaanu jullit te damay wax lu bari ne sax Moussa jullit la gor la taalibe Sëñ Tuubaa la sax Moussa jullit la suñ ko waxee lépp lu ab jullit def rek ak nu war julli war a mel rek meloo na ko suñ ne gor la gore na lu nekk xam na fa mu ca yem xam na lam ca doon taalibe Sëñ Tuubaa la mooy jox na boppam Sëñ Tuubaa ba mu jeex tàkk ci dundam ba dundam jeex moo sa ñàkk kenn waaw léegi nag loolu yëpp buñ ko bëgg a bokk sànni andil ko melo waa xam ne du melokaanu jullit bëgg a dogg diggante moom Sëñ Tuubaa foog ne sax moom tuutoon taalibe Sëñ Tuubaa andi ko ci melo woo xam ne dafa mel ni ay nawle bi dañ koy mujj xeer te kenn mosu koo xeer yàlla defal na ko bayre ak daraja joo xam ne mbooloo mu mës a dem ñu xàmmee kan te yëg na ñëw na mu sempaloon lool duutoon kuy ut daraja duutoon ku bëgg mbooloo duutoon kuy bëgg ut alal yii lu ci nekk mën nañ koo farafàncee saraa ko ba mu gën a leer ut doon daraja parce que li ñuy ut ci daraja soxlawu ko doo ko xam ci jëmmam doo xam ci palaasam doo xam ci waxinam ku suufee te koy lool ku delloo boppam ci biir jaam ñi te gën jaam ñu bañ foo ko fekk rek fa mu toog nga mën ko bokkam moom te boo moytu yaa ko gën sol ñu rafet pourtant ñàkk woon de daf ko soxal lu doon suy dem saretu baam lay war mënoon naa am oto mbaa mu am fas waaye saretu baam lay war toog bu mu yemaay te nga ne bu rëy dëpp ci bopp bi moo xam dëj la moo xam gént la moo xam xew la mooy mujj ñëw de ak ça jërëjëf su ñëwee gaar fee saretam wàcc ñu ngi naan cukk ay man xamul joor joor ñuy dem ñu di leen tëj ñii di ko wax mu
ah bañ a yeggee keneen. balaa may teg sax. am nañ la moom. d'accord. ak bu bëri ba keneen dafa jël na ko tafeet convocation. c'est ça. na ko nag booy defati plan def ci am bu bëri ba. bañ a sama. man maa la yóbbu. jërëjëf kooku yàgg na am ndam kooku yàgg na am ndam. suñ ko ba balaa itam. jokkoo moom da moo kii naa. suñu Adama ngi nii am na dëkk boo xam ne ba leen kalaamee te Moussa demul de carte d'identité la génne jox ko ku yóbbaale carte d'identité ca la génne ñam fa soo andee woote soo ko jàppaan ci yoon boo yëkkee bind day téye soxna bul bind oto bi sareet la xàmmi leen ko nii la moom su ko defee nag noonu la mel su doon mbooloo la itam dangay daan ànd ak nit mu ñëw jébbulu mu dem leen xam leen ci diw jaratul ngeen nekk fii kon wutul mbooloo su doon àll lay wutam lam xam da koy joxe jaam yi dimbale taalib ba tey day yow dara kon amul lenn ku man nit tuumaale ci yu mel nii lu dul bëgg yàlla ak bëgg jaam ngeen rek dundam yëpp ci dina ko jeexal lépp lu diine santaane def na ca lam man kon kooku ku ma tax xam la moo tax xam la du daraja du alal su fekkoon mbooloo la bëgg bi ñu yëkkatee laa ilaaha illa woote ko rek mag ña ko toppoon si gën a bëri ñëpp dañu doon bàyyi ku caa dee leen tëri wan ko gannaaw waxuma wan ko gannaaw yem ca waaye di ci wax ay wax yoo xam ne ku dajeeg yow sax boo matul doxee ca rek bañ sax mu tax waaye mos a tontu kenn mos a fayote kenn te it mosu koo xam ne kenn mosu koo xam ne moom it nag day bàyyi nit ñuy wax rek. soo ñëwee seet si ko. ne ko sëriñ bi dama la seet si woon de da nga yaram lii. c'est ça. mu ne tànk yi de ñu ngay tànn. dara di yëkki-yëkki yëngal sama mu ne ko fi ci dal nag mu ne boobu yàlla buur la. d'accord. yàlla buur la. waaw. fekk nag ba lii ngeen toog tey. jërëjëf kon yoon woowu nag lañ sax kaa teg ñun nag mën nañ am suñu melo yu bopp ñun ak suñu doxinu bopp loolu ku mu neex nga ne man nii laa mel maa wax lii maa def lii am na ci droit waaye bu ñu tëddul sax mu kaana moom bu ko wax loolu waxut bu ko def loolu def bu ko mel loolu mel parce que Tuubaa tooñ lay doon te fa mu koy waxee day mel ni yow rek yaa ko fa xam day tax na loo ci wax rek dañuy jàpp loolu lay dëgg dañ cee bañ te gisaguñ ko dégg rek ñu bañ waaye ku daje ak moom da nga xam ne la nga doon dégg wut naa li nga gis moom noonu la si amee su ko defee nag dañu gis ne ndaw ñi bëgg nañu ko bëgg nañu koo xam bëgg nañu koo roy kon mag ña ko fekkoon ñoo leen ko mën a wax ku mu neex na nga roy kooku bëgg roy nag bu la neexee nga roy ku la neex am nga ci droit waaye moom nii la meloon moom ci biir ak ci biti loolu ñu xam ko bu baax suñ ko bëggee mel roy nag ñu roy ko ca te ñu bëggee roy keneen ñu roy keneen bu ñu bëggee dundee nu ñu neexee ñu dundee nu neex parce que diina du ne nu ma neex lay dundee gis nga loo bëri xam-xam loo rëy maqaam xanaa mënoo ko sax mu tax maqaam boo di taalibe xanaa mënoo ko ëpp Sëñ Tuubaa xanaa mënoo ko bi yétu alayhi salaatu xanaa lu yétu bi ñemewu ci diina Sëñ Tuubaa ñeme ko ci diina te mu tax ñeme ko ci diina yow nga ñeme ko ci diina ñoom ñooñu dañoo ragal
kon yow si njàmbaar ndox la du njàmbaar waaw ndox la waaye du njàmbaar njàmbaar a weddi yonent bi njàmbaar a weddi Sëñ Tuubaa njàmbaar a weddi Seex Musaa boobu njàmbaar ak ndox lay jur du njàmbaar njàmbaar da ngay mel ni Sëñ Tuubaa mel ni yonent mel ni Seex Musaa kenn gën leen ni ñu ne péeb yàlla bi liñ ci def ndax yow mi jàmbaar moo la ca boole moom waaye yow mi ne jàmbaar bi Seex Musaa daa tàppe wala daa daga moom moo la ca boole yow xanaa fayoo naat bu xorom xanaa ki la ca boole ba nga doon ci dara nga bëgg ko seppi teg ko fële nit ñi nagu yaa ngi bëgg yëbaate de te ki ngeen du morom de wax nay bàyyi xel nañu teey tànd ak dal xam yàlla teey lay jur dal lay jur xol bu set lay jur jàmm lay jur xam yàlla teey lay jur xol bu set lay jur jàmm lay jur xay naqu xol bu tàng bokku jàmm rek salaam rek ñu la war a demee xam nga fekkoon mbir mi ci nit la ne wala nit ñoo ko yor kon nga tiit kon nga jàpp ndax jàpp na su boobaa waaw mbir mi fekkoon ci loxol doomu aadama kon war nga tiit war nga jàpp ndax du baax mukk wala su baaxee boor lay baaxee waaw alhamdulilah bi nekkee ci loxol ko xam ne mooy borom jaam te mooy yàlla te duñ ko poñe duñ ko siis duñ ko not duñ ko nax gis nga ko ku bëgg a jëm ci moom doon jaam ci keppaaram rek te wéetal ko rek moo ñu noppal de doon jaam ci yàlla te wéetal yàlla fexe jubóog yàlla te lépp nekk foofu la ñu tax mu yóbbu nag bu ñu fàttee yàlla laa wooteel yàlla laa leen won yàlla laa leen xamal moom anoo moom ah kon bu ñu gëlëm nga dem yéeg boo wax ne gis naa yàlla xam naa yàlla waxoo gis naa Seex Musaa de waaye danga ne gis naa yàlla xam naa yàlla kon nag waru ñoo fattuwaat nag ba leen di baare ba tax Seex Musaa wàcc na dégg ngeen wax ne wootil ma mot ko raja muy sama waajur wootil ma Sëñ Tuubaa wootil ma yónni yàlla Muhammad yàlla borom jaam yi laa wooteel xam lu tax mooy yàlla moo yor pay ku dul yàlla amoo pay jaam bu mu mën a doon loo rëy rëy ci kanam yàlla tàllal ko ñaan ko amoo pay alawma rek yàlla rek loolu nag mooy yàlla wax wax sa wax bay wax jàmbur du wax déedéet jërëjëf xaaral laa xaaral reso xaaral musaati xaaral sëytuleya maanaam waaye waxal yow da ngay nettali rek dañ la bu dawlaan bi ba mbari yow la wax yow dara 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 d'accord yow la wax yow dara xamoo nag ci sax ay nekk doome nekk rek sëñ Ba di wax ne xam-xam leer la sax ci dalum jàpp kon mu ngoog moo tax may wax ne ku la joxañ yàlla xamal yàlla dimbale na la noppal na la lu la waaye mën a joxañ ak loo waaye mën a toddu yàlla tonnal na la sànk na la maa la wax lii la nga bëgg nekku fa te du fa nekk nag abadan kon xel yi dañoo war a dal kenn ñu won la xam nga liy mbir mi mooy jubóog moom rek la te day jubóog tax nga jubóog moom mooy lan mooy wéetal ko rek fekk yaa ngi koy wéetal jubóog moom fekk yaa ngi koy bokkaale sori yàlla keppaar mu koy bokkaale du ca toog taw yi rek la ñuy toogee ci keppaaru yàlla te keppaaru yàlla mooy ajjana wala boobu mooy dàq ajjana boobu moo tax te Moussa daggal ñu ko fa mu gàttee ne moom rek kay jaamu yàlla moom rek kay jaamu yàlla moom rek kay jaamu yàlla wax na dëgg moom rek kay jaamu yàlla kay li ci des yépp sarixatu la xam nga jëmm ji dafa am lu mu laaj
waaye nit yi dafa am lu mu laaj moo tax may wax ni lépp luñ togg jëmm rek nangul nañ ko ca ngànt bu tële ñëwee lépp luñ togg jëmm nangul nañ ko ngànt bu tële ñëwee ak lu mën a doon na tey ci ponk yépp ba mu jeex nangu nañ ci ngànt bu tële ñëwee waaye lislaam amul ngànt lislaam nanguñ ci ngànt amul ngànt ndax ngànt mënu ca am du lu tànkee dox du lu bët di xool du lu nopp di dégg du lu làmmiñ di wax du ca dara ci yooyu def mu ngi ca biir ñu fas ko ca biir te di ko yëg te di ko dund ni sa deret di nekkee sa biir jëmm noonu la ànd ak yow moo tax dégg sa Moussa ne jaamu yàlla amul waxtu amul place amul jamono amul limite wax na ba àjjana buñ ca duggee dañuy jaamu yàlla kenn mosu koo wax xam li jaamu yàlla tax wax na dëgg de waaye bu fekkee da nga jàpp ne jaamu mooy li nga doon yëngatu kooku moom àggul àjjana ndax fi nga xet na sa àgg bi bu sa dund yàggee rek nga tële ci lu bari bu sa dund yàggee nga tële ci lu bari waaye nag jaamu yàlla moo amul tëli nag loolee lañu sax mu saa woote loolu lañu def ci ñun te njëpp ko loolu rek la it nag kon nag noppal nañu su ko defee nag kon ñu bàyyi ko xel baax te liggéey suñu xel baax damay wax ne te Cheikh Moussa ko waxoon sax ne su may wax déglu leen ma su may jëf ngeen xool ma te roy ma kon bëgg na la muy wax ñu déglu ko ndax buñ ko dégloo xam ko buñ ko xamee dañ xam ndax daf ñuy nax wala ndax ñoo jël daf ñu jël taalibe day déglu sëriñ bi fexe la muy wax bu jéem koo xam jéem ko dund te def ko nawle ngir ndan fexe ba nam mel nga mel ko lam xam nga xam ko lam doon nga doon ko bu nekk lu ma am rek baax na déedéet da nga war a tànn nit day tànn ku tànnul dara du am dara nit day am maqsad loo teg sa kanam muy sa programme ne fii laa bëgg ak nii laa bëgg mel lii laa bëgg am loolu sax Moussa defoon ba àgg foofu àgg di gëstu nit yàlla yi di gëstu góori yàlla yi seen jaar-jaar bay gëstu xutbu sama ba xëy àgg ca kon da ko programme woon pour àgg ca programme parce que ba bokk ci borom jamono ndax ñu ngi fi te mënuñoo jax fekk jamono nga am rek di am borom moo xam ne ñi fi ne kon jógee nañ fi kon war na am borom bu ko moom mu dëgg ci xàq taal ñaan ko yàlla liggéeyal ko yàlla ba yàlla teg ko ca tegin woo xam ne nag mën naa néew na kum ca teg waaw fi ko yàlla teg buñ jàngatee dëggee xel yi ñooy xamal suñu bopp ne ku mu fa teg ku mel nii moom amul war nañ koo xam parce que si ndaw ñi dañ ko xeme mbiram day gën di leer di gën di fés di gën di dox ñaata at muy gën di leer fu mu jëm ban année lay jeex saa yu muy jamono ñëw rek muy gën di dëggu di gën di ànd ak jamono ah ndaw ñu ba léegi nii ka leen xamal sax yàlla kooku sax gisul Cheikh Moussa Fall tey ñu ngi bàkk ci yàlla xàgg ci yàlla yëg yàlla di ko dund te ñoom kañ ko jëndee kooku moom jaful Cheikh Moussa Fall ci kenn la ko jëlee te muy gën di leer rek kon doy na waar ñi ñu jiitu woon démb ak barki démb bi de lu leeree nii moom am moom te saaba yaa nga fa waaye doo ko dégg ci kenn waaye te mu taalibe bi gën a tuuti boo yendoo moom dégg ko boo toogee lu toogee bi gàtt gàtt nga dégg ko te doo ca man dara it nag moo tax ne kaar gi ko ay yàlla aar gi ko yàlla aar moo ñu aaraale parce que li ñuy wax li ñuy def su doon kaara ngi Cheikh Moussa gi rek du demee nii yàlla xam na ko waaye kenn mën ci dara ba muccee rek li ñu muccaale moo ñu yóbbaale ca mucc ga yóbbaale ca kaarange ga waaye am na ci ñoo xam ne la ñuy waxal la ñuy def su doon Cheikh Moussa foofu leen fekk jàpp leen yeewu leen ci buum waaye kenn mën ca dara nag kum neex kum naqadi loo ci man yi tekk seen rago saaga la ba mu neex leen xas la ba mu neex loo ci man dara xol bu jaax rek nga cee am te Moussa tax de waaye nag war nañ ko sagal waaw war nañ ko sagal war nañ ko siggil
ci jukko ya ak melokaan yi ak jëf ya yuñ ko xamee ko defee kon ñu ngi gàttal kàddu yi fii bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jaaramal baax a baax yal na yàlla yàggal fi sëriñ bi ak njaboot gi yéene jim am ci yoon wi yal na ko matal ñu ànd kook moom mat na te doon làmb daj nañu te ndowut am nañu kon fii la du feneen wala bu dee feneen nit du suñ feneen ñun fii mooy suñu fii te doy nañu it nag wax dëgg yàlla ci biir rek ci biti àddina ba àllaaxira nag waaw damay wax ne ba tax Moussa nëppee ñu nag léegi dañu dal dañuy teey dañu sant yàlla te lim ñu jox daf ñu doy sëkk nag parce que xam na ne lim ñu jox luñ ci ñàkk rek ci ñun la dafa kon ne àddina àllaaxira teg suñu loxo luñ ci ñàkk rek ñàkk pas-pas la wala ñàkk xam-xam la wala ñàkk itte la waaye moom matal na moom ko defee na kon ñu ngi koy sant baax di ko ñaanal yàlla fayal ñu ko yàlla barkeel njabootam yéene jëm amoon ci waar njaboot gi mottali ko tañ ànd kook ñoom li gën a am solo mooy sax suñu taalibe yàlla sàmmal ñu ko ak taalibe ci la lépp nekk xeeti mbaax yépp buñ ne taalibe rek dugg ci jërëjëf macha allah kàddu yi am na solo jërëjëf mooy kan mooy mbaax dëgg dafay dëgg jërëjëf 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 dafay dëgg lu wér mooy de ci xam yàlla ko moom waaw def lu baax wax lu baax moom ci xam yàlla ko man ndax bën na lu baax te baaxul bën na rafet te rafetu waaye li baax moom aarif rekk ko man ak sa ak sa ak góor ak sa jërëjëf di tàkk la waxee jërëjëf ñu ngi sant di gërëm baax salaamaaleykum wa rahmatullah